jarale sama gaay bu baax sonko sonko na butu bi doyna sonko gene budé waliw nga wax ñu ñu gëna yéssalat suñu jébal ci yow wallahi sonko nit ku melni yow yomatul ci jamono dé yomatul ci jamono motax ndaw yi lu lañ xam ba tax lepp lo taxaw rek fasiyene ko def dañ ci and ak yow mu jaraleen seen bakkan wax ñu nak ko doon loolu lañ bëgg bu fekke yalla la yoni nga wax ñu ñun mom tellement que ñun dag ñoo jaaxal trop sa mbir jaaxal nañu lool wallahi ta sa buñu xeye gis la ngay gëna yokk di gëna jëm kanam sa noni di gëna jëm ginaaw ñi ñi duggal prison ñi ñi nekk ci ay torof yow ngay gën di kawé rek su donc wax ñu sa secret ngir yalla wax ñu sa secret ah wax deug yalla man de dama la famone beug na la trop anduma sax ak sama sago ci yow te beuri na ci ay morom billahi way nak sa deug ak sa mandu ak sa xol bu rafet ak sa xol bu yaatu ak sa meuna jaamu yalla hmm mola may li te sa lepp nga jël ko wër ko ci suñu borom nak wëro ko ci ben dooma adama ndaysan ki yalla nako yalla la fal ciat yalla nako yalla ci borom bi subhanahu wa ta'ala taxawu sam ko ar ko yir ko ar ay njabotami ay famé ñepp di ñaanal way juroom bu jigen yalla ci borom bi subhanahu wa ta'ala may ko fan bu gudd ak wër gi yaram ñu ngi koy sante nak way juro bu jigen bu sonko ñu ngi koy sante bu baaxa baax mom mu ñu indir sonko sonko mëno ñak ci mim rew mëno ñak ci mim rew demb say non dañu wéddi xaru wallahi demb ku leen gis seen xol neexul demb seen neex xatna trop ci ñoom ndaysan guddigi demb melni 40 jours ci ñoom ah sonko da nga yexi gën del gaawa genn li dañ ko soxla ci yow ñun dañ lay nam masallah kanam bu yañ jey ni xam nga ne tok ci plateau rek ah benen affaire la sonko ci kaw ci karam inshallah 2024 nga duggal ñu palé rek genn ñu ibu ndafa ci biti.